jant jigéenu weer yaa ñu leeral yaa yonga cant kun fi joo yaa go veñ asalaamaaleykum xarit yi mbokki jotaayu nit yi tey sunu waxtaan wi dafa ko bëgg a jagleel spécialement jeunesse sénégalaise surtout nag jeunesse bi nga xam ne xelam mu ngi ci jël géej gi nga xam ne moom laa wan ginnaaw wax leen ne en tant que yaay en tant que politicienne en tant que femme politique en tant que citoyenne sénégalaise ñu ngi leen di ñaan di laay war a suul ñu génne seen xel ci jël gaal yi li tax ma wax ko werante gi am ñu naan 300 ñetti téeméeru sénégalais ak xëy na africain de l'Afrique de l'Ouest am na gaal bu jóge Kafountine jëmoon tugal réer na ñu dégg ministre des affaires étrangères mais non amul médias européens yi ñëwaat ne am na kon képp koo xam ne ki yaay nga wala bàyyi nga jamono jii di toll te gisoo sa doom yaa ngi ci jàqal kon jeunesse sénégalaise dama leen bëgg a wax ni seen avenir fii la ci Sénégal seen avenir du risquer seen vie ci géej gii seen avenir ñun en tant que seen yaay lañu bëgg mooy ngeen toog fii suñu wet te nag espoir am ndax février bi nga xam ne ci la ñu jëm ci février 2024 dina am changement à la kuliyal yi dina am changement comme président Macky Sall bokk sénégalais yi dinañu fal ki nga xam ne moom la ñu bëgg a fal bu boobaa vraiment dinañu am yaakaar ne situation bi dina changé bu baax a baax a baax a baax a baax ndax booy seet Sénégal dëkku ndaw la 70% population bi amul 35 ans maanaam boo jëlee téeméeri sénégalais juróom-ñaar fukki amuñu fanweeri at ak juróom kon dëkku ndaw mooy dëkk woo xam ne xel a nga ca ndax xale yi ñëpp xam nañ seen xarañte ni voilà doole nga fa ndax xale yi am doole donc yaakaar war na faa nekk incha allah bu fekkee ne voilà ca fa ñu jëm ubbi nañu ay usine ak industrialisation maanaam fexe ba bàyyi di jëli marchandise bi ci réew di ko indi ba ci puso ba ci cure-dent li ñuy secréto ba ci ay dàll ak yu ni mel ñu def usines yi fii ci Sénégal dajale jeunes yi def leen ay coopérative de production état di commandé ci coopérative de production yi ba ci tissu yi nga xam ne prix yi nga xam ne moom la sunu soldats yi ni sol ak seen i dàll waaw ba ci diwlin yi nga xam ne mën nañ koo defaree fii possibilité yi mooy seet c'est infini ni ko tubaab wax maanaam vraiment yaakaar am na incha allah kon dañoo bëgg vraiment ngeen génne seen xel ci gaal yi ñu waxat aussi njaboot bi maanaam wayjur yi ñu bañ a jël xaalis aussi di ko def ci projet boo xam ne sa doom mën naa loru mën naa jàll gaa waaye mën naa loru te nag wax dëgg yàlla bu ñu juree suñuy doom mooy pour que ñu dund suñu fan ëllëg ak si biir ñu teg fii ci réew mi mën ñoo yor ñun ñi nga xam ne ñooy seen i ndey kon ñoom it dañ leen di lancer un appel ndax kii jël gaal mooy ki ñeme ndax géej gii de mu wan ginnaaw du koy sànjaafu te gisuloo fa mu yem borom ci kon bu fekkee ne loolu nga xam ne moom ngay fay ni lay yóbbu boole nga ko fit bi nga yor ak jom bi nga yor parce que ku am jom a koy mën a def boo liggéeyee fii ci Sénégal état encadré la incha allah di nga mën a am avenir fii am ci sa soxna am ci sa famille ñun ñu leen di gis ñun ñu leen jur ba bu ñu toogee yéen ngeen mën a continuer incha allah rabbi te loolu mooy appel spécial bi nga xam ne bëggoon naa ko def jeunesse sénégalaise seen avenir fii la bu leen nangoo jël gaal yi nañu ànd ak yéen fii encadré leen ba seen avenir doon avenir boo xam ne bii vraiment ñu am yaakaar lay doon ndax booy seet Afrique mooy continent bi gën a nekk xale ni ma ko waxee boo dee xale nag yaakaar nañ ci yow xel te macha allah xale yi Sénégal am nañ xel yaakaar nañ ci yow doole yaakaar nañ ci yow jom te macha allah am ngeen jom am ngeen xel kon nag ñu ngi leen di woo vraiment ngeen bàyyi immigration gaal gi ngeen toog fii ci Sénégal ñu ànd ak yéen voilà xeex li ñu war a xeex ba ñu soppi Sénégal incha allah ba ñu changer Sénégal maa ngi leen di gërëm di am aussi njàqare ci ñi nga xam ne gisaguñ leen te ñu ne ci géej gi di laaj aussi gouvernement bu jox ci ay capitale parce que yëf yi bu taxawee dootul diw a def wala diw deful li ñu bëgg mooy ñu am information xam ñi nga xam ne yàlla moom na leen wala ñi ñu sowe bu ko defee njaboot yi aussi mën a xam lan mooy situation bi
yal na ñu yàlla sàmm yal na yàlla sàmm leen yéen jeunesse Sénégal encore une fois ñu ngi leen di ñaan ci ni ñu ko mën a defee ngeen toog fii Sénégal bañ a jël gaal yi bu soobee yàlla ñu construire avenir u Sénégal ak yéen fii ci réewu Sénégal jërëjëf. feccal ma tàccu la